mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafu qawli. mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan télévision bu mag bi di Al Moukhtar TV dellusiwaat nañ ci seen émission bu am solo bi di leen nuyu di leen ziyaare bu baax di leen balu xaq bu baax te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmmi àddina ak jàmmi laaxira ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye noonu lañ koy ñaanale xalif généraux yëpp di ñaan ci yàlla feenu toog nga xam ne ñoo fa toogal seen maam yi ak seen bàyya yàlla na yàlla guddal seen fan wéral seeni cër ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye di nuyu mboolem shérif yi ci àdduna bi yëpp noo ngi leen di ziyaare di leen wàcce bu baaxit seen wàccuwaayu maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi ziyaare bu baax nag sunu wasila Cheikh Makhtar Seck xalifa maam Cheikh Day Thialaw ñu ngi koy ziyaare bu baax di ziyaare njabootuk maam Cheikh Day Thialaw gi yëpp di ñaan ci yàlla gàmm gii ñu jëm yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te yàlla defal taalibe yëpp xéwal mboolem fu jullit yàlla mën a bàyyeekoo war a gàmm ji ak foo mën a gàmmoo ji ñu ngi lay ñaanal yàlla dolli la tawféex yàlla dolli la sutura yàlla may la tawféex ba nga mën a dem gàmm ji ci jàmm del si wàcc sa njaboot ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. émission baa ngi noonu comme niñ ko baaxoo rek gàmm ci mboolem Cheikh Saad Bou tey nag ñu ñëwal leen fële ca Njimbira nga xam ne fekk nañ fa njabootu Cheikh Ahmad Jimbira mi nga xam ne diggante ma ak Cheikh Saad Bou ku nekk xam na ko waaye tey ñu ñëw ci lenn ci njabootam mu war a waxtaan ak ñun nag ci jaar-jaaru Cheikh Ahmad Jimbira diggante ma ak Cheikh Saad Bou waaye war ñoo waxtaanal itam ci tarbiya bi nga xam ne Cheikh Ahmad Jimbira tarbiya na ko njabootam waaye nag tarbiya na ko ay taalibeem waaye itam ñu dellusiwaat nag ci guddi gi nga xam ne Njimbira dañ koy wootee ci at yu bari ba suñ joon yàlla tey mu xamal ñu ci bu baax a baax kañ la woon ak naka lañ ko daan gàmmoo mooy gàmm ga amoon démb ak gi am tey loolu mooy thème bi nga xam ne mu la ñu war a waxtaanee ak suñu sang bi moom itam ñu tubbee ko maamam di Cheikh Ahmad Jimbira ñu del si ñëw fii ci këram nag seet si ko pour ñu waxtaanee Cheikh Ahmad Jimbira sëriñ bi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la dalal itam ci émission bi di la wax ñu bàyyi la kàddu yi nga nuyu ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan incha allah. jërëjëf alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla bu baax a baax macha allah ngeen tudd télévision Al Moukhtar sama kàddu kon ma war koo tibbe ci siraatal mustaqim génn ci Al Moukhtar alhamdulillah Cheikh Saad bu mooy wax ca nooru siraatal mustaqim xaala mu daafuli abihil vadili muhammadul vadili xayril kaamili saadul abi muxtaarul mustaxfiran loolu mooy carte d'identité Cheikh Saad bu ci suuf Saad Bou la ca kaw Al Moukhtar ñu ne ko yaay kan mu ne man maay ki nga xam ne maa wommatu ñu ne ko ci koo wommatu mu ne ki sama bàyyi mooy kan Mouhamad Vadal kon nuyu naa leen ci barke Al Moukhtar amiin yaa rabbal aalamiin di wax ni tudd Cheikh Ahmad Jimbira ñu tudde ma sama maam di sama sëriñ waaye sëriñ gi laa ci gën a jàpp war ci waxtaan yaakaar naa waxtaan la boo xam ne du la xaj wallaahi ci gàttal rek boo ma laajee ni kan mooy Cheikh Ahmad Jimbira lenn rek laa mën a wax taalibi Cheikh Saad taalibi Cheikh Saad te Cheikh Saad daf ko nangul ndax lam ko woy bàyyi ko ci bind da ko ni aussi que yaa muridi bi taqwallah ba muy génn àddina daf ko ni loo may bàyyil mu ne ko li ma bàyyil sama rakk ji Cheikh Sidil Xeer Cheikh Sidil Xeer ñu ne ko lan la bàyyil mu ne ko bàyyil naa la istiqaama loolu la ko Cheikh Saad du bàyyil alayka yaa aqi bi istiqaamati fa huwa wilaayati fa huwa kiraamati doy na ci wilaaya doy na ci kiraama Cheikh Ahmad Jimbira ne ko loo may bàyyil mu ne ko bàyyil naa la ragal yàlla mu nga taxoo ragal yàlla boo ma dee laaj kan mooy Cheikh Ahmad Jimbira mënumaa wax loo xam ne ni gën naa ëpp daraja taalibi Cheikh Saad xam nga yonent yàlla Isaa bañ ko laajee yaay kan ca la ko yàlla may ca teranga cay may dafa ne ini abdullah dafa ne man jaamu yàlla la waaw Cheikh Saad buñ ko ne yaay kan maqama bu mu jàpp ni moom ca moom bokk na ca maqama ya gën a kawee mooy de araani ubaydullahi jalla jalaaluhu du ma dara lu jaamu yàlla kon ñooñu ñoo suufeel seen bopp ci kanamu yàlla tey jii yàlla yëkkati leen ba ñu dugg ci weeru gàmmu ba war leen waxtaane ba war ko fàttali kon loolu mooy li nga xam ne ni war nañ ko jàpp kan mooy Cheikh Ahmad Jimbira buñ jàppee ne Jimbira mooy lan Jimbira nag sant la ci Sénégal sant la waaye kër Cheikh Saad bu tur la fa waaw Cheikh Saad boo ko jàpp jël Jimbira ba tudde ko njabootam ay doomam
boo demee Nimzaat gis fa Jimbira Aydara boo ma ne kan mooy Cheikh Ahmed Jimbira mun naa ne moo taawloo Cheikh Saad bu caatloo Cheikh Saad bu caat ma nag Cheikh Saad bu tey jii mooy suñu sëriñ bi suñu xalifa mooy jiite suñu gàmm mooy xalifa bi waaw mooy xalifa dafa taawloo Cheikh Saad bu caatloo Cheikh Saad bu caat ma nag tey jii moo fa nekk te bu ñu fa àggee sax di ngeen fekk alhamdulilahi rabbil alamin koo xam ne ñun moom it dañuy xoole Cheikh Ahmed Jimbira ndax mooy mag ci Jimbira mooy mag ci képp koo xam ne sant Jimbira muy suñu bàjjen soxna Mariam da ko it yaayu Cheikh Saad bu xeet Mariam xam nga fa suñu bàjjen maam Mariam kon ñoo ñëpp nga fa suñu yeneen bàjjen nga fa it suñu ay mag di suñu kilifa ñu nga fa ne di ay xalifa waaw boo demee di nga leen fa fekk ci waxtaan ci kan mooy Cheikh Ahmed Jimbira mooy ki nga xam ne nii Cheikh Saad bu ne woon na ko ni dénk naa la sama ginnaaw bu ñax sax sama nopp su ma génnee àddina nanga ma wattul sama bàmmeel bi te nanga ma ko tabax yow laa jox ndigal la mooy fële ca Nimzaat ca Nimzaat Cheikh Ahmed Jimbira tabax xabru Cheikh Saad bu abi yeesalaat ko ci jamonoy Cheikh Talibou en 1949 muy tabax ci biir désert mu toog biir Kébémer dessiné ko ne nii la war a mel ndax nii la ko Cheikh Saad bu bëggee ba mu koy tabax nag mu nga dëkk ci sàkket loolu yombul woon te boobu tabax bariwul tabax bariwul waaye lépp ci barke Cheikh Saad bu yeesal ba nag ci barke Cheikh Talibou ndax dañoo tabax boobu ci daañu ñëwaat ci wéy boobu la nga xam ne ni Cheikh Saad bu moom la xadde Nimzaat moo tax tabax nañ ko ci biir désert bi mu am daanaka ay téeméeri at musta màbb musta daanu musta yëngu benn bis lañ ko mus a rénové mooy en 1987 waa conseil supérieur ñooñu dañu bëgg a defaraat xabru ba Cheikh Sidaati Aydara mu ngi dund 85 ne leen man de aw ma droit laal ko te man may xalifa Cheikh Saad bu kenn rek ñoo ko mën a defar muy kër Cheikh Ahmed Jimbira ndax ñoom la woon ak suñu maam Cheikh Sidou Bouye jël Cheikh Jabel Mbuub jënd ciment jënd li ci war boole ko doom Abdoulaye Jimbira ne ko dem leen ngeen di yeesalaat xabru ba Cheikh Jabel génn àddina moo leen ànd ak suñu bàyyi Cheikh Mamour bu ñu waxee dëgg lu yëng rek yàlla la te dëgg mooy tax wallaahi kon loolu mooy li nga xam ne nii rek tey ci gàttal dina tax ñu xam kan mooy Cheikh Ahmed Jimbira te lenn lañ ko mën a xamlee rek ne mooy taalibe Cheikh Saad bu xeet xam naa sëñ bi daanaka yu bëri yu war a ñëw ci question yi sax xañ na dimbale nga ñu ci waaye dañuy bëgg rek delluwaat tuuti rek gannaaw tuuti rek ci dajeem ak Cheikh Saad bu ci wàllu gisee ndax bu ñu nee Jimbira muy ni nga ko waxee muy taalibe Cheikh Saad bu dafa doy sëkk marandarga bu riche waaye ñu dellu si waat tuuti rek ci nga leeral ñu dajeem ak Cheikh Saad bu naka la dajeem ak Cheikh Saad bu da ngay dem ci cosaanu Jimbira boo déggee Jimbira ay sëriñu sara xol yu ñëwoon Kajoor doon fa jàngale alxuraan la bañ fa ñëwee ñu sant seen i dëkk taal seen i daara di jàngale alxuraan boo demee kay meeru Jimbira ay meeru suñu maam ko sant dëkkam la boo demee Ndendoo fa la maam Moori mu mag ma dëkk fa lañ ko denc daara la woon fa doon jàng alxuraan Ndendoo waaw Ndendoo fa la ñu denc Cheikh Ahmed bàyyi Cheikh Ahmed Jimbira boo demee fii ñu naan waxal jàmm Fall turu njëkk ba turu cosaan la maam Moori moomu mi ngi tudde maam Moori mii moo ko sañcoon tudde ko njekki penc boo demee ci biir Kajoor ca taalibu Cheikh Saad bu it amoon na fa tur ba la tax tur ba jóge fa ba tudd tey jii waxal jàmm ci sama maam la jógee ndax kat nitu diine fi nekk te lu fi waay wax di nga ko waat alxuraan na ngeen nii waxal jàmm fa la tur ba jógee wax nga dëgg boo demee nii lu ko firndeel fa ñu teg ara ci rajo média lay waxee ara boobu ngay gis fa la Cheikh Saad bu daan giseen teg Cheikh Ahmed Jimbira mu dugg Kajoor ndànk te kenn du ko yëg ara bi nekk fii ñu defar ara bi ni tey ñun ñoo ko moom wax nga dëgg dafa nekk benn tribunal local de Louga lañ ko tuddee woon ñoo ko signé en 1954 jox ko Cheikh Ahmed Jimbira pour service rendu au Kajoor jàngale alxuraan bàyyam Maam Moori taxawal diine conseiller buur yi orienté leen loolu leen fi indi woon tey jii boo demee ci biir tool ya am na benn guy ñu naan guy barke waaw fa la Cheikh Saad bu doon dal am na yenn xam ne sax kenn mënu ko fi wax bi ñu demee ba nga xam ne nag Cheikh Ahmed Jimbira jóge na gànnaar ba dellu ci waat carrément ci lañ ko sanceel xur ne ko demal tëdd dëkk Jimbira kër googu nañ ko sancee
noonu la Cheikh Saad bu sànc kër cheikh yépp Cheikh Saad boo ngi xadd kër cheikh yépp ca na mu xaddee nimzaat yaa man tanaza bil kamali an walidi wal walada xussa bil baqaai wal xidami noonu la sànc kër yépp noonu la leen joxe ndigalu gàmmu lii ñuy gis ni tey jii damay wax rek pour l'histoire et pour la mémoire man am na yenn yoo xam ne du ma ko wax parce que dama jàpp ni booy def histoire l'histoire repose sur la science même siira bi ñuy nettali nii ci science la war a tënku du loo xam ne dañ koy def ci mémoire rek ndax mémoire loolu sa xel jàpp rek ak lu ci rafet rek ngay génne dañ ci wax lenn 1872 le Cheikh Saad bu dugg biir Sénégal dugg dans la capitale 1872 waaw ñëwaat fa en 1881 duggaat Sénégal nekkaat biir Ndar jamono yooyu muy dugg Sénégal mag ñi nga xam ni ñoo fa jiitu woon sama maam amoon nañu ndigalu gàmmu bu yàgg boo demee nga xool ñoom Cheikh da celaw waaye toog na mag yëpp mu maasee leen génne leen ahlan bichari mawlidi ne leen bu gàmmu jotee bokk na ci mel ni dénk na leen ko def bind woy wa ak la nga xam ni moom lañ fay war a jàng ak nañ ko war a jànge boo ñëwoon Kébémer ka njëkk a daan njëkkati gàmmu ga ca biir kër ga di ko jàng ak zikrullah ba góor gi Birane Mbaye la woon moo jur Fadel Mbaye ak Cheikhou Mbaye tey jii Cheikhou Mbaye ba nga xam ne nii sët la ca moom wala sëtaat boo demee kër Cheikh Ahmad Fadel ci guddi ga bokk na ci ña fay jàng ñoo njëkk a jàng-jàngu jimbara Cheikh Saad bu gàmmu fekk na ko fi Cheikh Birane Mbaye moom fekk na ko ngumba indi ko yëkkati àddiyaam di ko jox mu ne ko kama la booleel mooy Cheikh Ahmad jimbara demal nga jox ko tey lay gàmmu loolu am na tur laa lay wax ak ay fay gàmmu bi ko xaadri di def yàgg na nañ ko doon defee ak léegi nag xëy na wute na Cheikh Saad ba mu leen koy jox boobu bariwul ay gàmmu de fii ci Sénégal ndax ma wax leen rek yéen ñëpp xam ngeen ci taarix li taxoon Cheikh Saad bu ñu convoqué ko bureau ba ci wa Ndar en 1872 xool leen bu baax lan la woon dafa ànd ak taalibeem yi taalibe yi taxaw ca mbedd ma dafa yëkkati tur yàlla loolu amul woon Sénégal ñu ne ko trouble à l'ordre public kuy jàng non seulement di nga am autorisation mais di nga ko defee foo xam ne nii doo déranger nit Cheikh Saad bu xaw a jaaxle ndax ku nekk xam na lan mooy tarixatul xaadiriya fadaliya zikkullah ci kaw ci la génn woy boo xam ne nii mën nañ ci dellu si waat ci la génn woy boobu ba ni ay waay ndeysaan picc yi sax ñu ngi jaamu yàlla di ko sàbbal ca kaw nit ñi war koo denc seen dënd lu tax ñu war koo denc seen biir dënd te war ñu koo mën a biral fësal koo yëkkati bu dee dëgg la ci ñoom xam naa loolu ak way boobu du loolu moo la fi indi waaw mais Cheikh na dafa jaaxle woon rek ni picc bii jógee boo demee ci alquran yàlla dafa ne alam tara anna allaha yusabbihu lahu ma fi samawati wa ta'iru safatan picc may naaw fiir dunq xam da jëm ci kaw la mu lekk mu ngi ko bàyyi ci suuf bu firee dunq ba rek mu koy sàbbal boromam waaw nit ki nag moom toog war a tëju rek pour sàbbal boromam ci biir néeg fu ñu ko teg looloo waral xasida boobu laxaat baata tayral maa yi fil maa yi yahmadu saat boo ko bind ci biir Ndar ak civilisation bi ak yooyu mais loolu defe naa du li nga xam ne tey jii moo leen fi indi li ñu fi indi it mooy li ma waxoon rek ma di génn xaabaabal nan la Cheikh Saad bu gisee woon ak Cheikh wallaahi macha allah am na solo ci dégg nga ni mu ko leerale ci Cheikh Ahmad Jimbira taxawaay bi nga xam ni amoon na ko ci Cheikh Saad waaye gis nga itam la ca xew kon bu firndeelee ne Cheikh Saad bu fekke na fi gàmm te ab taalibe ñëw di ko jox addiya mu ne ko demal ci Cheikh Ahmad Jimbira tey jii la gàmmam kon Cheikh Ahmad Jimbira booy wax ne ak takk ak gàmmam da nga koy takk ci ay 1800 la war a doon ndax Cheikh Saad bu 1872 la dugg Sénégal kon ki dugg Sénégal 1872 kon joxoon na ndigal taalibe yu baree bari ñoom it ñuy gàmm kon fa tabarakallahu loolu am na solo waaye tey gàmm ci biir Jimbira naka la gàmm gi bu nu xëyee naka lay taxawee ak guddi gi ni ko mag ña daan gàmm ak léegi yan uute moo ci am ak wala dañoo yokk wala dañoo wàññi ni ko xam ne noonu la ko mag ña doon taxawee. xam nga Cheikh Saad bu nee nooru nubuwaatu alayna la loolu défi la du woy day défier waaw du fay mukk la lumière ne s'éteindra jamais loolu moom mooy baat boobu tekki li tax nag lumière boobu du fay mukk du mbubb du oto yu rafet du wilaaye gu ñuy zëkkër
liggéey la yàlla joo xam ne du fi jóge ba àddinay jeex te yàlla tax muy xam-xam boo demee tey nguraan di nga ko fa fekk ci bisu gàmmu boo demee kay buube di nga ko fa fekk boo demee diigaan kër Cheikh Ahmadou Ali di nga ko fa fekk boo demee gab gaawaan kër Cheikh Ahmad Diop di nga ko fa fekk boo demee nguraan di nga ko fa fekk boo demee kër Cheikh Saad bu Samba Soogi di nga ko fa fekk boo demee Belina Mari di nga ko fa fekk dama lay wax dëkku islam yi nga xam ne nii Cheikh Saad bu moo ko taal ak defaral ko boppam ci coobareel jël leen nag ne leen localité yi ngeen nekk c'est des pays ceddo c'est des contrées ceddo dénk naa leen yàlla dénk naa leen dénku leen sax yàlla parce que yàllaa la fi ne bis bu ne te ñooñu jóge wuñ fa waaye foo nekk ngeen fa nekkal yàlla di zikkër di jaamu yàlla parce que nit dafa war a am une lecture scientifique gàmmu xam nga lan la gàmmu ce n'est rien d'autre que ce qu'on appelle l'entretien de la mémoire s'entretient waaw en tout cas bu ñu nee yonent yàlla Muhammad rek sallallahu nga alayhi wa yee salaat bee salaat mbir yëpp yees loolu lay tekki keneen ku gàtt àlluwa nag ba naan déedéet loolu bidaa la man dama ne mooy borom àlluwa yu gàtt yi rek xam nga gàmmu baat bi fu mu jógee moo xaw a doy waar xam nga ñun ñoo ko tuddee gàmmu mais ci biir islam mawlud la tudd mais gàmmu tey jii boo ko doon laaj Sénégal lan mooy gàmmu ña la ciy indi tontu bu leer du bari gàmmu dafa di loo xam ne dafa fësoon ci dëkku pays lébu lébu waaw léboo moomoon gàmmu gàmmu lébu amoon na sens maa ngi ciy waxtaan ak sama xarit di sama mag président EMAD di un grand chercheur Abdou Khadir Gueye di sët ci Cheikh Youssou Bamar Gueye mi nga Cheikh Youssou Bamar Gueye mi nga xam ne ni moo indi Cheikh Saad bu Dakar ak Cheikh Alpha Diol bi ma ko laajee ci seen cosaan lan mooy gàmmu ci biir lébu mu ne dans les années 1700 1800 ci lébu yi doon gàmmu mais la ñu tuddee woon gàmmu mooy at mu nekk communauté bi daje bu ñu dajee nag ñu ne kii moo fi def lu baax nañ ko wëy kii moo fi def lu bon nañ ko xas moo ñu yedd ko ba mu ëllëgee ñi ñuy woy ci bisu gàmm ga mu bokk ci woy yu rafet ya ñun nag ni ñu jëlee baat bi ba yóbbu ko ci culture olof gàmmu du dara lu dul taxaw seetlu xam nga taxaw seetlu baat boobu dafa am solo lool taxaw seetlu mooy ngay dox ba ci yàgg nga xool fa nga jóge xool fa nga jëm li ñu yónni ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyil jële ko ci suñu borom ñun nu ñu def ak moom kon bu gàmmu jotee nañu waxtaan ci yàlla te yàlla tax di wax nag ci média laa nekk gàmmu bu ñu nee gàmmu yonent yàlla Muhammad ak moom sallallahu alayhi wa sallam di nga dégg gàmmu nguraan waa nguraan moomuñu ko déedéet di nga dégg gàmmu Kébémer moomuñu ko déedéet gàmmu ngumba déedéet nañ delloo yàlla lu mu moom dëgg la gàmmu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñu ko woy yëpp dañ ko woy ca juddoom ñun nag ñoo xaw a nekk daf suñu message nag dafa nii loo xam ne ni wax dëgg yàlla dañu xool aussi ci origine message bi ne dañuy gàmmu te yàlla tax dañuy gàmmu di màggal juddu yonent yàlla Muhammad ngir nit ñi mun cee roy ba ngir ñi mun cee jël fi baax ndax kat jamono ji dafa wëlbatiku ren suñu telu te mu gàmm loolu bokk na ci bi waxuma la sax Cheikh Saad bu keroog waxtaanee woon naa ko yàggul mais boo demee fii ci Betuwaar di nga dégg Cheikh Saad wax da ngi ni jantum njub sona te guddi réer fenk na guddi réer fenk na waaw kon bu jantum njub sowee guddi réer fenk sëriñ bu nekk ci àddina am nga benn taxawaay boo xam ne war na la nga taxaw waxtaan ak taalib yi wala nga waxtaan ak nit ñi ba nit ñi mën a soppi jikko nit ñi mën a soppi doxalin kon loolu bokk na ci li nga xam ne ni Cheikh Saad bu mission ba mu joxoon cheikh am ya ci bisu gàmm ba ku nekk mën a leeral askan wi fa ñu jógee ak fa ñu jëm ni àddinay doxee ni àddinay doxee ndax kat lu ko mooy jur gi dinañu réer xam nga bu ne jamono ji ni mel léegi ñu ngi topp jubatuñu wootekat ya kenn déggatu leen dafa am benn taxaw seetlu boo xam ne war nañ ko def ci bis boobu nag ci bisu gàmm gi ñu laaj dañ koy def gàmm goo xam ne ni bu ngoon nga jotee rek ñu commencé def ay forum thématique surtout kii waxtaan ci Cheikh Saad bu kii waxtaan ci yonent yàlla Muhammad kii delluñu ci yàlla suñu borom noonu la ñu gàmmoo daañ ko commencé bu tàkkusaan jotee ginnaaw bu ñu wàccee kaamil alxuraan ji ak yooyu yëpp ndax gàmmu dafa di bis boo xam ne nii Cheikh Saad bu moomu ko Cheikh Ahmad Jimbira moomu ko ña nga xam ne nii jànge nañu kër ga ba fa ñu dëkk nekk fa éliman yore fa daara yi daañu ñibbisi bu ñu ñëwee ci suba sa ñooy jàng kaamil yi ñooy jàng alxuraan bu ngoonee nag waa kër ga ñu mel ni ñoom Cheikh Ahmad Lamine Dramé ñu mel ni Cheikh Pape Sow ñu mel ni Cheikh Ahmad Fadal Jimbira ñu mel ni Mamadou Samb doomu Cheikh Mbaye Ndiaye Samb ndax moo taxawaayu baay ba ak rakkam Cheikh Saad bu Samb ñoo ñëpp daañu fa ñëw
waaye li ci ëpp daal ci ngoon gi communication la ci yonent yàlla Muhammad yàlla suñu borom ci Cheikh na Cheikh Saad Bou ngir gën a mën a tijjil xelu taalibe yi gën a defaat xol yi gën a defaat ngëm-ngëm yi ci lépp nag suñu xalifa moo fay nekk ci suñu bàyyi di Cheikh Saad Bou Djimba macha allah am na solo lool tabarakallahu gis ngeen loolu mooy gàmmu tey ndax gis nga Djimbira ni ñu ko waxee ci noonu lañ fas yéenee gàmmu du dajale nit ñi rek nekk ci ay mbumbaay ba gàmmu jeex ku nekk ñibbi waaye war na am ay message yu am solo yoo xam ne dañ koy jële ci téere son borom bi subhaanahu wa taala mën koo jàngal taalibe yi wala ñu jële ko ci mbindub Cheikh na Cheikh Saad Bou pour wane ne Cheikh na Cheikh Saad Bou nii la diglee ci taxawaayu ab taalibe waaye nii la ñu diglee ak nii lañ ko war a doxale te loolu muy ay thèmes yu am solo yoo xam ni bépp kër goo xam ne si dafay taxaw ci wàllu gàmm rek taxawaay bi nga war a amee parce que foofu la jamono tollu tey mais sëriñ bi bu ñu delsee tuuti ci wàllu njàng mi léegi ni mu demee mag ñu jëkk ña tey ba booy lim Mamour yi booy lim Baye Mbaye Ndiaye wala ngay lim mag ñoo xam ne si ay Cheikh Mbaye Bakka ay Muhyiddin Mbaye mag ñooñu nga xam ne ñoo daan toog ak mag ñu ñoom Baye Mbaye Seck di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bu nu tàmbalee sa xol naat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam njàng mi soppeeku lool ba lu ci bëri nuru folklore léegi yan taxawaay nag ngeen ci am yéen ñi yàlla dogal nañ xam ne mbir mi seen loxo la ko Cheikh na Cheikh Saad Bou tegoon mooy seen loxoy maam yan taxawaay ngeen ci war a amaat fi toll taxawaay bi ñu ci war a am de jamono ji mooy li mu doon wax rek suñuy jamono yaa rabbana inna dahrana tahallaba la Cheikh Saad Bou wax ay yàlla suñu jamono ji wëlbatiku na loolu la Cheikh Saad Bou waxoon bind ko jamono jëm koy bind yàgg na ëpp na léegi mat nay téeméer mais boo xoolee tey ji ci jikko ji day feeñ ci tabala yi feeñ ci wëy yi feeñ ci col yi bu ñu deful ndànk de te wax dëgg yàlla du gàmmu rek léegi jàng yëpp nga koy gis ñun ñiy jàngulu sax nit ñiy jàngul léegi dañ ci am responsabilité bu mag di nga dem ay jàng mi ne nañ bàyyi Cheikh Ahmed Djimba ak waxtaan bi woykat bi lañ koy jox dañ naan woy ana woykat ba te woykat bi la muy woy mooy yow mi nga xam ne yaay borom jàngee yow lay woy wala mu woy sa sëriñ waaw woy sa sëriñ waaw ana Cheikh Saad Bou ci mbir yi man dama leen di wax nii kan moom a xàmme ci tant am na yenn yoo xam ne xajuma ci muy ngeneen du man rek li may wax nii laay waxtaan ak sama xarit jox maam Sayar Diop di ko waxtaan ak ñoom si daati di ko waxtaan ak wàggam dafa jot nag léegi li nga xam ne nii moo xew nekk jamono ñu jëm ko soppi surtout waaw loolu nag dafa laaj yaakaar naa waxtaan bu rëy waxtaan na la dafa laaj waxtaan bu rëy te waxtaan boobu ci biir tànt la war a commencé xam nga Cheikh Saad Bou dafa bind ci nooru siraatal mustaqim alayka bi zikri wa lazimin adab dénk naa leen turu yàlla dénk naa leen jaamu yàlla dénk naa leen zikkër waaye ak teggin ñi mu yayoo al adab dafa rafet teggin adab waaw dafa rafet nga baal ma wax ci man tuuti sama yaay daaw jëg la génn àddina ci néeg bi la génn àddina dama ko laaj bi mu ñëwee Kébémer 1959 guddi gam fa njëkk a nekk gàmmu ne ko lan moo ko marqué woon comme li nga ma laaj ci gàmmu mu ne Cheikh Ahmed Djimba ma ne ko ndax lan mu ne dañu nekk ci tànt bi am kuy woy moom mu nekk ci néeg ba yori micro bi nan laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah Cheikh Saad Bou laa ilaaha illallaah Cheikh Ahmed Djimba daal di yokku ci xaal ne ko nangu leen ko sama micro ñu ne ko ndax lan mu ne laa ilaaha illallaah wala zikrullaahu akbar laa takkin ba xayrullah laa ilaaha illallaah Cheikh Saad Bou xajul ca gannaaw beneen nit xaju ca bu mu jibati dem leen ngeen jàng alxuraan doo ko jàng woy waa léegi kan mooy jàng alxuraan doo ko jàng woy kan mooy jàng xasida doo ko jàng woy kan mooy jàng jaar-jaar da ngay dem dañu jox la quelques classiques nga naan siira nga commencé di woy loolu moo ngi dal mooy Cheikh Saad Bou yéen leen dëgg jaraloon ndax jar na tey jii jaral nañu ko ñun sëriñ si man ci taalibe sax daa bokk ndax jaral nañu ko ah yaa ngi nii léegi ñu mel ni ñoom yàlla nañu yàlla fayal ñoom Cheikh Mbaye Seck Cheikh Mouhyiddin Cheikh Babadi Cheikh Mbagnick Seck si ma gannaaw la dëkkoon ñun ñëpp Cheikh Sidou Bouye Seck woy ñu doon woy nga xam ni tawhid rek nga cay fekk ana ñu tey ñan ñooy seen dono léegi da ngay xool àddina boo taalee télé bi kii woy sëriñ bi ak ki ñu naan tey jii mooy woy ci woy gudd àjju muy musicien lay nekk
woykatu daara bi léegi daayira bi boo ko joxee micro mu woy musicien mooy la ñu ne léegi mbir dafa jaxasoo yàlla na yàlla soppi gis-gis yi soppi doxalin yi soppi jikko yi ba ñu xam ne daañu dellu fu ñu jóge woon muy Cheikh Saad Bou ndax Cheikh Saad Bou boo ko xoolee loolu la bokk ak Alaaji Malick bokk kook Cheikh Ahmad Bamba yàlla kese la ñu woon dara amu ci woon bind lu ñuy jàmm waaw wax nga dëgg de barke yonent bi barakallaahu dégg nga ko Cheikh Ahmad Jimbira ni mu ko waxee message bu am solo boo xam ni mboolem kuy téye micro di tàgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam doy na sëkk nag leçon ñu bàyyi ko xel dañu wax ne mujjee puso bu mu réew dara jaru ko te ñoom kat ñii sëriñ si ñi ngi ciy def seen wàll mooy ñi ngi wax waaye ñi ñuy wax nañ leen déggal ndax tarixa bi kat dañ koo fondement ak zikaru laa ilaha illallah muhammad rasulullah Baye Abdou Mbuub nag daanaan wax naan koy tudd yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee dëgg la ku ne mën na ko dégg waaye bu demee ba mënati suñ ko dégg kon am na li ci rax loolu la ci rax nag ndaw ñi nañu dellu siwaat xam ne mag ñi lañu fi bàyyi woon ca air yu mag ya ba léegi nii tey la gën a neex tey la gën a am bàttin kon nañ ca delluwaat te bàyyi yii nga xam ne xewoon nañ ko léegi te yu ci ëpp ay caaxaan kese la loolu nag message la bu am solo boo xam ni fépp fu nu dem danañ ko fay jàllale pour ñu koy bàyyi xel bu baax a baax parce que jot na nag fi ñu toll nii ñiy wax war a wax am penc nag saa yu demee ba réeroo am ca am na fa ko war a wax te waxut wala am na fa koo xam ni fekk na lu mu war a wax mu wax kon yii moo daje léegi ci penc mi kon nag li ne ci penc mi nañ ko rafetal te bàyyi ko xel bu baax mooy ndaw ñi toll ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla dimbali leen ak baat bu neex nan ko way ci way ni ko mag ñi daan waaye nag dégg ngeen ba tàyyi waykat bi di wax ne boo amee baat bu neex te wayoo yonent sa wayu niil na ka nga way niil na la waaye nag léegi gis nga fi way toll ku nekk rek da ngay seet sa càmmiñ lu la gën a neex nga dugal ko ci biiri way mbaa nga fekk musicien ngay roy ay wayam te loolu yëpp nekk loo xam ne si jëmaliwul fenn kër gi kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax lii moo nekkoon li nga xam ni lañ doon wax rek lu jëm ci côté cadre way waaye sëriñ bi tey li ñuy wax rek ku am gan yokk reer ku am gan teraani waaye ku am gan it yokk reer waa nga dëgg ndax fa tabarakallahu jëmm yu mel na yéen dajeek yéen yombatul ndax ni ngeen ko waxee rek da ngeen di làqu ba faf wax dëgg yàlla ñi leen war a gis ñu war leen a feeñal ñu gis ngeen gis ko waaye tey maam Cheikh Saad Bou li mu def Sénégal ci ay tarixa Cheikh Saad Bou bi tarixa xaadiriya maam Cheikh Saad taxawaay bi mu ci am ak ni mu ko tasaaree ak ni mu yàlla dogale tey jii yéen ñi nga xam ne seen maam bokk na ci ñi Cheikh na samp nga xam ne tey fenn fu nekk Cheikh Saad Bou samp na fa mbir est-ce que message yooyu fii ñu toll jotul ñu gën di ko jàllale ba nga xam ni fii ñu toll nii war nañ xam bu baax Cheikh Saad Bou li mu tabax ci Sénégal ak ñi mu defar lan moo nekkoon seen mission ci suuf nga baal ma rek bala ci affaire li nga wax léegi làqu bi ñun du ñuy ragal bay fat ci wax dëgg wala jàkkaarloo ak nit wax ko lu ñu xalaat te yàlla tax ndax taalibe Cheikh Saad Bou la xaw ma kan moo war a ragal waaye taalibe Cheikh Saad Bou ak njaboot Cheikh Saad Bou ragal war a cee nekk xam nga ndax lan Cheikh Saad Bou dafa sanc Nimzaat dëkk ci àll bu xonk cur rabi àll yépp nekk fa taalibe yi jóge Sénégal bàyyi lépp doxi réew ak réew ñëw dëkk fa doon wut lenn rek li gën ci àddina muy nu ñu xamee yàlla seen borom njaboot googu mënuñoo ragal li ma doon wax léegi dama am sama xarit di sama mag sama mbokk sëñ Fallou Soyebu dafa ñëw mu ne ma dama la soxla bi ñu tàmbalee waxtaan bi li ma wax daf ma marqué lool mooy li ma laaj tey dafa ma ni jamono ji ñu toll nii ak ni Sénégal di doxee sëriñ waratul a tëju waaw war nañu jàkkaarloo ak noon bi waxuma pour xeex waaye pour xamal nit ñi ndax nit ñi dañoo xamul xam nga ku xam dëgg tarixa bi di nga dégg fa mag ña ak Cheikh Saad mi nga xam ne ni dafa sonn ngir li taxaw mu ne li ma teg ku ko bëgg a yàq di nga yàqu yàlla bu kenn yàqu mais yàlla na ñëpp tiit ba jubbantiku amiin yaa rabbal dina du caaxaan tarixa du caaxaan werd du caaxaan yàlla dara ci caaxaan nekku fa nit ñi nag war nañ ko xam dañ koo xamul ku xamul nag da ngay am fit waaye kër Cheikh yaakaar naa ñun ñu ngi ciy bàyyi suñu waar boo demee di déglu démb tarixa yi di nga déglu ku mel ni Cheikh Aliou Seck dëgg rek la wax daanul wax li neex nit déedéet boo fa jógee dem ci Cheikh Mamour Jimbira daanul wax li neex nit lu neex nit yàlla rek nga àggale ci mag ñëpp boo fa demee fekk suñu bàyyi Cheikh Saad Bou Diop
dëgg la daan wax dëgg la fi bàyyi njabootam yéeg ñun nag seen njaboot ci la ñu nekk ñu ngi ciy was lu àq ñu ngi ciy dox li ñu ciy war a dox ñu ngi ciy def ci la ñu war cee waxtaan loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy def ñu ngi yee suñuy talibé ñu ngi yee suñu nit di fàttaliku rek li ma la waxoon léegi muy baat bu gàtt te bari solo alayka bi zikri wa lazimin adab la Cheikh Saad bi waxoon ci Nuuru Siraatal Mustaqim dénk naa leen yàlla ak teggin yi mu yayoo yàlla teggin la loo gis ci àddina teggin la teggin am pekki sax day am teggin yaram bu yëngu la teggin wax teggin la wax teggin la am na ay baat yoo xam ne ni boo ko naree wax wutal beneen baat bu gën a rafet may ma ndox jox ma ndox indil ma ndox jottali ma ndox yëpp benn la mais ca la nga koy waxee am na fenn fa xam ne boo ko waxee dafa mel da nga koo gëdd dane ah yaay kan loolu nag mooy li nga xam ne ni communication la ci bisu gàmmu nag daañ ci waxtaan pour xool naka la ñu war a mën a defee ba tëggaat jikko yi ba ku nekk gisaat sa bopp ci mbindum Cheikh Saad Bou ci li nga xam ne ni moom la fi si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyil teg ci yoonu siraatal mustaqim rek jëm ci yàlla suñu borom tabarakallahu Cheikh Ahmed Djimbira tabarakallahu kàddu yi am na solo lool te it message bi jàll na li am solo rek mooy ñu bàyyiwaat ko xel ñun taalibe yi waaye nag it ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci njàngaleem Cheikh Saad Bou ndax damay wax ne Cheikh na dégg ko du da ngay dégg turam rek na waxeerut waaye dafa bind bàyyi fi yar ak njaboot bàyyi fi ñi nga xam ne ay mag lañ yàlla boole woon ak Cheikh Saad Bou kenn ku nekk Cheikh Saad Bou tënk na la ci tënkin boo xam ne tënk nga ci sa njaboot soo ko reyee rek doo juum waaye jamono ji fi mu toll bu nu bàyyiwul xel loolu nañ dugg ci loo xam ne du bokkut li nga xam ne fa la Cheikh Saad Bou tegoon tànkam wala fa la tegoon njabootam lii mooy li nga xam ne loolu la Al Moukhtar TV di bëgg saa su nekk di dugg di seeti borom xam-xam yi di waxtaan ak moom tey su ngeen di sëy bu baax a baax fii nu ñëw tey ak li nga fi dégg ci njàngale mu am solo moo xam ne Cheikh Ahmed Djimbira noonu la doon dundee mais itam noonu la yore woon njabootam lépp nag mu tarbiye ko ci Cheikh Saad Bou ba del si waat tey ji Kébémer taxaw fa taxawaay bu am solo boobu waaye gis ngeen ni ñu daan gàmmoo ak tey fii ñu méttatu gàmm bi ñuy gàmmoo mooy fexe jël ay thèmes yu am solo yoo xam ne bisu gàmm gi danañu taj ay boromi xam-xam waxtaane ko ci njàngaleem Cheikh Saad Bou waaye ci njàngaleem Cheikh Ahmed Djimbira bàyyiloo xel ne tarixa bi tarixa la boo xam ne si njariñ lu dul jeex da cee nekk tey jii wéetal yàlla jot ci taalibe bu nekk kon nañu ko bàyyi xel waaye bu nu del see rek sëriñ bi ci ndénkaane yi nga xam ne Cheikh Saad Bou dénk na ko seexam yi lan nga ñu ci mën a indi tey ci taxawaay dama la waxoon léegi ci tàmbali bi cheikh bu nekk la Cheikh Saad Bou bàyyil ndawal guddi la ku ne am na lu la ca doy ku ne am na loo xam ne doy na sa njaboot moo tax tey jii kër yi ngay dégg ci këru Cheikh Saad Bou yëpp di gàmmu barke ba barke maam ba la barke maam la te barke maam mu nga jógee ca Cheikh Saad Bou yàlla moo ngi ne innal fadla bi yadihillaahi yuxti man yashaa yàllaay maye te li yàlla di maye ci loxo nit la koy jaarale bu jotee ala kulli alin dina ko jottali tey képp koo xam ne ni yaa ngi gàmmu ci kër Cheikh Saad Bou yaa ngi fàttali ko sa maam te képp ku ci fàttalu ko sa maam rek yaa ngi fàttalu ko nga xam ne nii moo jàngal sa maam te defar ko muy Cheikh Saad Bou te ku ci fàttalu Cheikh Saad Bou di nga fàttalu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy esprit jàmm yeete jubbanti damay wax bis bu nekk keroog wax naa ko ne yàlla dafa yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari cër ci nit yàlla yónni na yonent yàlla Muhammad ci xel bisu gàmmu lañ ko war a xam bu ko yónnee ci xel tax na ñu war a xam ni yàlla moo ko ni iqra ñu jàng jàng boobu impératif la dañu war a jàng yónni na ko ci xol yi ngir ñu bëggante réew mi ñi fi bëggante bareetul la léegi dëgg la ñi fi bëggante bariwul yónni na ko ci xol yi moo tax mu ne in kuntum tuhibbuna Allah soo leen bëggee man mi ma bëgg leen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy sëñ Touba di Alaaji Maalik Baye Niass Cheikh Saad Bou Limaamu Laay lañ doon wut lépp mooy kii bëggante boobu pour mën a àgg ci yàlla xam nga li yàlla ne yowmal xiyaam doon fi indi dara ci man mu saf ma du alal du juddu du wilaaya du kiraama du xaalis du oto mu saf ma lu dul xol bu laab waaw yawma laa yanfau maalun wala banuun illaa man ataa Allah bi qalbin saliim
ci loolu nag xol boobu nag ñun li ñu Cheikh Saad bu wax ne mooy da ngeen di wut saabu ba koy fóot ba seen xol iñaan mën cee génn ak rëy mën cee génn kiiraay yooyu yëpp dañ da ngeen di tudd yàlla ngeen yem ci laa ilaha illallah ku la jox laa ilaha illallah nag li Cheikh Saad bu doon naan kalimatu tawhid illa lisaan fa ni faal xat sama tudd yàlla bu dee ci làmmiñ rek la yem jàppal ni ay naafiq ngeen ñu ne ko lan ngeen di def mu ne da ngeen koy jëfee yàlla nañu jëfe turu yàlla yooyu ñu nga xam ne ñu ngi koy woote guddi ak bëccëg di ko fanaanoo di ko yendoo di ko tuddee xam nga loolu mooy esprit ci gàmmu loolu rek la ñuy fàttalikuwaat di leen wax ni ñu ngi leen di xaar kër Cheikh Ahmed Jimbira di leen wax ni bis boobaa insha allah rabbi boo ñëwee suñu xalifa ak doomu Cheikh Ahmed Jimbira mu ngi fi ndax kat yàlla may nañu boo déggee naan doomu Cheikh Ahmed Jimbira Cheikh Ahmed Jimbira dafa bokk ci cheikh yu mujj yi moom ak cheikh ibnu arabi li daanaka ay cheikh lañu baggante wuñu lu bari moo tax ay doomam ñu ngi fi bu ñëwee nag ñun ñi nga xam ne ay sët lañu daañu fi nekk taalibe kër Cheikh Jimbira boo fa demee di nga fekk kër Cheikh Sidou Bouye Jimbira kër Cheikh Sidou Bouye Jimbira xalifaam mooy sama mag di suñu sëriñ di Cheikh Talla Bouye Jimbira boo demee kër Cheikh Mamouri Jimbira di nga ko fekk Cheikh Fadal Jimbira di sama rakk di xalifa Cheikh Mamouri boo demee kër Cheikh Saad bu Jimbira da nga fa fekk Cheikh Ahmed Jimbira di sama mag moo fa nekk waaye loolu lépp bu loolu weesoo ak suñuy doomu bàjjen yi ak suñu bàjjen ni meen ko waxee ñu fa nekk yàlla neen fi yàlla bàyyi ñu yàgg fi te wér di nga fa nekk ñun ak suñuy rakk suñuy doomu bàjjen ñu fas yéene gàmmu la ñu suñu maam doon fàttaliku rek Cheikh Saad bu ku bëgg a àgg ci moom da ngay def ni na nga xam ne ni nit ka dafa namm àgg ca boromam ñu ne ko nooy def mu ne moytu leen biir yi di fees ku la bëgg a yóbbu ca yàlla bu sa biir fees lan ngay def ñu ne ko na xool ba fees bu xol bi dee fees lu ñu koy duggee dañ koy dugal zikrullah laa ilaha illallah moo tax mu waxoon ci bis boobu alhamdulillahi wa bismillahi bi zaati nazmi bi xawlillahi alhamdulillahi alxadimul awali alxaaliqu lashyaa rabbul azali wal azal loolu lañ nar a gàmmu mooy laa ilaha illallah lu muy def ci xol laa ilaha illallah lu muy def ci kër laa ilaha illallah naka lay tàggatiru laa ilaha illallah naka la ñu mun a jël ba dellu fa ñu nekkoon muy mission bi ñu laajoon yoon ci yàlla Muhammad jël nit def ko mu nitee alhamdulilahi rabbil alamin tabarakallahu kaddu gaa ngi noonu tabarakal am nañu mbégte am nañu contentement bu baax a baax a baax ci kaddu yi am solo yi nga xam ne ñëw nañ tey fii ci Jimbira fekk Cheikh Ahmed Jimbira mi nga xam ne surtout Cheikh Ahmed Jimbira la waaye di borom xam-xam macha allah boo xam ni kenn ku nekk ci ñun mën nga taataan ci moom lu bare ci taxawaayam ci pédagogie gam waaye itam ci koo xam ni am na dégg bu baax a baax ci njàngale mag ñi te it loolu lu am solo la ndax mbir mi dañ ko war a saraafiñ toll ni pour mën ko xam waaye bu fekkee dañ koo tënk ci ambiance ak yëngu-yëngu dana bari loo xam ne dañ ko umpale ci Cheikh Saad Bou te Cheikh Saad Bou dañoo war a xam lu bari ci moom ci lim ñu jàngal kon nag mooy fii nga xam ni fi la mag ñi tegoon seen tànk mooy tudd yàlla bàkk yàlla sama borom subhanahu wa taala tagg yonente bi alayhi salatu wasalaam noonu la ñu fas yéenee gàmmoo ci fas ci gox yi nga xam ne yëpp rek Cheikh Saad dafa taal lampe bu leer naññ boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi cay jariñoo loolu nag lañ leen diggaloon fii tey ji incha allahu di leen tàggoo rek tàggoo bu dul tàggoo di nuyu nag téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan yëpp ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ñoo ngi seetaan ne yéen a ngi yëg ne vraiment émission yi mi ngi daw waaye lépp rek ngir bëggal taalibe Cheikh Saad Bou yi waaye ñu ngi gërëm bu baax nag Sidna Ousmane mi nekkoon ci caméra bi waaye di nuyu itam Khalifa le grand technicien yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di ñaan ci yàlla ñuy dem ci gàmmu ji ak jàmm mboolem fu waay di gàmmoo muy Kébémer muy Ngumba muy Sagata wala fu mën a doon wala Mirina Sarr yéen ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal ba ci Tiwaawan ak fu mën a doon ci àdduna bi rek ñoo ngi leen di ñaanal ngeen gàmmu ji ci jàmm dem ak jàmm ñibbisi ak jàmm te yàlla nangul ñu ko ci barke yonent bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tunga ni du teew ñuy nataal ñoo ko gisandoo te yéen ci teg seen bët xam ngeen lépp luy information actualité rawatina lu jëm ci wàllum diine Al Moukhtar TV dañu ko téye ci suñuy loxo kon nag abonné leen te laal cloche de notification bi ngir lu ñu dugal ngeen teel cee mën a jot Al Moukhtar TV mooy seen bi xew ci jamono.